رحق حماية قبيل رجوع للعلي وهو راجع بريس أباليس خيبة وقد عذوا البطلان وهو حما أهله بالشوق لحق حماية قبيل رجوع للعلي وهو راجع ودعني الأرض دعت المجامع وباللهف والأضرار حما لو بالشكر حق حماية سرين بسمان باب كرسنين حما أهلو بالشكر حق حماية قبيل الرجوع للعلي وهو الراجع سرين باب كرسنين حما أهلو بالشكر حق حماية قبيل رجوع للعلي وهو الراجع تحير إبليس أباليس خيبة وقد عذوا البطلان هو هالع وفي كنا بك سيدي أبو بكر سي مالك نيبني يمكل شيخ تجان سرين بابكر سنين فإن ظن دهري أو يكاد يزيغني جناب ولي الله وهو المراتع جناب ولي الله منقذ مهجتي بلا مهلة يا صاحي ها أنا طامع سرين بابكر سنين مكارم وأخلاق والتدريب نسبة لأصناف بحر فارة وهي اللوامع سن من بابكر سنين زكاء وفاء بل سخاء أناته وحلم وصبر إنه متوادع سرين بابكر سنين يا سالكا أسلوب شيقي تفردا سين من بابكر سنين يا سالكا أسلوب شيقي تفردا فجمعك بالمولى مع الغير الشانع لقد حرم المولى عليك تناكحا بأن تجمع الأختين فالحكم الشائع سرين بابكر سنين يا لايمي سرين بسمان بابكر سنين يا لايمي لم تسلي مواقلو تعلق في فيز وما هو سامع نختبيت بساجد اليل متعاكل فلم يتميز جامع وسوامع سرين بسمان بابكر سنين فمن أين يأتيك العضول ومنجد ألم تعلم أني على الشبح بائع وتغري دموعا
بالبكاء مجاوبا بقمرية والقوت فيه كمدامع ظن دهري أو يكاد يزيغني فإن ظن دهري أو يكاد يزيغني جناب ولي الله هو المراتع جناب ولي الله وهو المراتع الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات جناب ولي الله منقذ موجتي وبفضله تتحقق مقاصد والغايات بلا مولة يا صاحبها أنا طامع وبفضله تتحقق مقاصد والغايات مكارم وأخلاق وتدري بالنسبة sama sëñ Babacar radiyallahu taala anhu dafa wax bu dëppook jamono ji فإن ظن ديري dafa ni su jamono demee ba ñagas ba diis أو يكاد يزيد aw yakaadu yusiixuni wa dem balay bëgg jengloo waaye sëñ Mansour ni ma bu ko firee jengloo na nga wax wala jamono dem ba ñuy bëgg fawantoo جناب ولي الله te ñépp xam na ni jamono mi ngi ñuy fawantoo بالله وهو المراتع nee na loolu su amee da ngay wut waliyu bu mën boppam sëñ Babacar ay wax de nee na nga làqu si gannaaw بالله ñun nag jamono ji ñu tolloog waliyu bi ñu doy mooy Seydi Aboubacar على فهو نور من خليفة مالك وفي قلبك سيد بابكر سي مالك على فهو نور من خليفة مالك سلم سمام سرين بابكر سي سمام شيخ العجب رادي سنين yaa waarisal xut يا وارث القطب ak maamam أكماما te wuutu sa توت baay سباي شيخ المشايخ أيوة. في الإسلام دون فقر شيخ الحاج عبد العزيز مالك نينا على فهو نور من خليفة مالك سميع عتيق الله شيخي أبي بكري ثمال الورى سرين بابكر موي بحر الشريعة من حوى علوم فحول العارفين بلا نكر فلله من شيخ يدل صحابه إلى الملك المعبود في السر والجهر جناب ولي الله منقذ موجتي wallahi gannaaw bi ma nuyoo sunu waajur bi yore kàddu sunu waajur beneen sëñ Babacar si di xalif bi di nuyu ñi nga xam ni ñoo ma jiitu si kàddu yob di leen jéggalu si retard bi nga xam ni moom la su fekkoon ni woon gannaaw Pape Cissé bi mu waxee ñaanalante nañu dem wallahi mu doy sa su fekkee ni luy jëriñ la ñu war ka wax si guddi gi Pape Cissé wax na ko ba pare gannaaw gi sunu waajur bu baax bi sëñ Mansour si Dabakh xoolal ni nu tegloo sëñ Mansour si Dabakh sëñ Mansour si Jamil ak Cheikh Tidiane si bu sëñ Mansour si borom daara gi ñun ñett ñi nii la nuyoo bokk sëñ Mamour Ndiaye sa Ndar waaw même sëriñ bi moo nu jàngal man maa leen fa jiitu nag bi ñu ñëwee man maa leen recevoir kon suñu ñëwee fekkaat jataay bi ñun ñëpp ñu toog waaw sunu xel day dal kon nag sëñ bi ñu ngi lay nuyu di nuyu sunu baay sëñ Babacar si Mansour di nuyu sama sang yi nga xam ne ñoo ma dar waaw sëñ Babacar di nuyu ñi nga xam ni ñoo fi teewe dañu daje ci guddi gi il faut ma fàttali ko ngir sam bàjjen umu xëy sëñ Mansour moo ma wax ni ma guddi gi sa guddi la
ndax guddi gi sa amee sa baay Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha moo ko ñaanoon sëñ Babacar sëñ Moustapha dafa seetlu woon ni bésu gàmmu jigéen ñi duñu déglu gàmmu gi duñu déglu waxtaanu sëñ Babacar ndax ñoom ñëpp ñu ngi si waaj wi sëñ Moustapha ñaan ka sëñ Babacar ni ko su gàmmu gi passé tuuti si bés bi wala sa ëllëg sa nga jagleel jigéen ñi seen waxtaanu bopp sëñ Babacar commencé di ko def waaye ñu seetlu ni ñaari fan wala ñetti fan après gàmmu gi jigéen ñaa ngi si waaj wi ba tey sëñ Moustapha ñaanal sëñ Babacar ni ko naka soreel gàmmu ji te sëñ Mansour borom daara ji nee na ma gàmmu gi ni jëkk gàmmu nag wan fa rey sëñ Moustapha moo ko joxe beñe yeeg bonbon yan fa def yépp sëñ Moustapha moo ko joxe kon ñun am nañu suñu cëru bopp si bésu tey bi ñu ñaan yàlla ñu yàgg ka teewe di féliciter nag Pape Cissé si tant bu rafet bii nga xam ni dafa dëppook li nga xam ni moom la soxna si yelloo waaw fan yii yépp nag maa ngi réfléchir sur le rôle de la femme dans l'islam ndax coow li dafa bare waaye itam di seet ñan lan mooy sunu héritage dans le rôle de la femme simplement bi may gëstu mu am ñaari jigéen yu ma yéem ku jëkk ki mooy Sayyidatuna Maryam keneen ki mooy Amina bi nga xam ni moo ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw qissatu Maryama yàlla moo si wax lu yaatu si suratu Maryam waskur fil kitaabi Maryama wax si lu yaatoo yaatoo nettali si nan la yonent Yàlla Isaa juddoo bi mu juddoo scandale bi mu indi si société bi ak waxloo bi ka yàlla waxloo waaw am ndey te amul baay ak coow lu mu indi woon suñ si jógee man gëstu naa tuuti si Sayyidatuna Amina li ma jaaxal si Sayyidatuna Amina dafa ëmb ku ko gën dafa ëmb ku ko xam ni kii sudu woon moom si boppam Sayyidatuna Amina du am sama si xaj maa ngi dafa wax si Zayd wa maa xalaqa rahman shay'an li nafsihi siwa sayyid al-mahmud wa huwa habibi wa awjada baaqi al-xalqi ta'ziman hubbi yàlla ne si xaj maa ngi ne yàlla bindul dara pour bégale ko boppam ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw gi nag la amal ku mu amal pour bégale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bee daf ko bind pour bégale ko boppam bii dafa bind pour màggale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Sayyidatuna Amina ci mu ëmb nar ko jur moo ko gën ci mu ëmb nar ko jur su woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sayyidatuna Amina si boppam du am sama si Hajj Malik indi si ay abiyat yu doy waar si faslu sadis bi wa fi xilaafi zahab kon nag soxna si ak dimension bi mu amoon si kër gi di sunu bàjjan di sunu soppe ñu jagleel ko bés bi ñi ngi ñaan yàlla rek ñuy yàgg ka teewe yàgg fi di fi daje di fi ñaan mu nekk fursa awalam yaraw anna na'ti al-arda nunqusuha min atrafiha wallahu yaxkumu la muaqiba li hukmihi waaw am na ñu ko fekkee woon daaw fekkee woon ka ren sunu bàjjen daba bu yàggul rek la wuy ji boroomam ñuy profitoo ci occasion guddi gu tedd gi ñaanal ñi dawlu ñépp nag waaw
di ñaan yàlla ñaan yi nekk ci alquran wujuhun yawma izin naa'ima li sa'yiha raadiya fi jannatin 'aaliya la tusma'u fiha laagiya fiha 'aynun jaariya wa bashiri alladhina amanu wa 'amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. yal na leen ko yàlla defal, yàlla def ko leer, jotal leen ko seen bàmmeel. dafa mel na lu doon jëriñe wax nañ ko ba pare, ñu delloo góor gi kàddu gi rek mu ñaan ndax waxtu waa ngi dem. sëñ Mansour xanaa di leen turandoo soxna muy nag ñu ngi leen di ndokkeel jeex fa lu ñuy tëjee. ñun am nañ ci soxna man de am naa ci am na soxna mu soxna mul xayri mi ngi ndokkeel doom bàjjenam yi waaw kon nag ñun ñëpp war nañ ñu ci jàppale Pape Khalifa. sëñ Babacar Cissé nee na am na benn mbootaay turandoo soxna mu yëpp ñoo ko samp yàlla na leen ci yàlla jàppale pour di mu nekk daal mbootaay nekk association. yàlla na leen yàlla jàppale ci perpétuer gën a saxal liggéeyu soxna mu ci kaw suuf ànd ceeg yéen ànd ceeg ñun ñëpp. soxna mu bu sëriñ Maodo ca Ndakaaru ak soxna Safiyatu Habib moom tam mi ngi ci. soxna mu bu sëriñ Moustapha Sy Jamil rakk sëriñ Mansour mu tedd mi ngi ci tabaarak ak soxna mu bu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin tabaarakallaa bëgguma lim macha allah allahumma la adur ñi am soxna si defe naa ni néeg yi ci biir kër maam Cheikh Hadj Malick yëpp tabaarkalla yàlla jox na ko ca cofeel yu dëggu ci xolu mbokkam yam fa am ci njaboot ba ku nekk duppe na ko tabaarakallahu kenn ci njaboot gi. soxna yooyu yëpp nag ñu ngi leen di ndokkeel te di ñaan yàlla yokk leer seen turandoo bu tedd bi. xanaa ñu ñaanal réew mi yàlla def fi barke seraanga sutura defal ko njiit yi fi nekk léegi ba lépp gën a jëm kanam. defar koom-koomu réew mi defar koom-koom suñ ko waxee industrie mi ngi ci commerce mi ngi ci mbay a ngi ci napp a ngi ci lii ñu ni feeñ na fi muy ressources yi feeñ ci gaz ak pétrole mi ngi ci waaye waaye économie bi li ci jiitu mooy la main-d'œuvre les ressources humaines mooy doomu Sénégal yi. yal na yàlla yokkuñu pas-pas ak itte ak muñ te yàlla yombalal tam kilifa yi ak biir sénégalais yi ñoo xam ni daañu mën a jël ak yéene ndimbal ci seen épargne yu ñuy amee ak tabe gu tax ñu seet nu ñu jàppale jeunesse bi ci biir Sénégal. ñu am ay GIE am ay société di liggéey ci wàllu mbay ak ci wàllu càmm ak ci wàllu aviculture horticulture ak lépp tabarkalla ak wàllu napp ak leneen ndax réew moo gis rek doomi réew ma ñoo war a jëkk a taxaw takku ba dëgër pour réew ma gën a jëm kanam. gis nañ ci réew yoo xam ne jaaroon nañu ci ay guerre yu metti muy Vietnam waaw guerre yu metti jaar na fa ci seen digganteeg suñu mbokk tubaab yi ca France ak suñu digganteeg ak seen digganteeg américains yi waaye tey soo demee ci Asie da nga gis avancement ak développement bu ñu am. xam naa ni daal boroom xam-xam yii di ay économistes ay banquiers ak ay philosophes ak ay sociologues ak ñeneen ak scientifiques yépp surtout ci wàllu nouvelle technologie comme ni ko Pape Khalifa Cissé doon waxee sànq am nañ ci cër daayira yi am nañ ci cër. daayira yi ay creuset la yoo xam ni tey wóor na ma ni cadre yu bare ngi ci wàllu xam-xam jàng ca université yépp ci àdduna bi ñooñu tam yaakaar naa ni daayira yi war nañu wax ak fédération daayira yi muy Ahmadiyya ak Kiram daayiratul Kiram ak fédération Kiram fédération Ahmadiyya 1 et 2 ak yeneen yéen kilifa yi ngeen di joxe seen xalaat daayira yi nu ñuy mën a former ci seen cadre yi fi nekk ak ñi ci jàng ñoo xam ni daañu mën a trouver au sein des daayira yu aju ci Tiwaawan ak feneen nu ñu mën a participer ci luy gën a suqali gën a booster économie réew mi
te xam naa ni nit ñi yàlla indi na leen seen xol ba pare te koo xam ni xolam moo ñëw wuy si la soo laayanteeg moom biir te nag ay moyens am yéen ay recherche ay financement kenn jiitu ci sëñ Mansour mi nga xam ni banquier la waaw tabaarakallah nekkoon na ca banque islamique te banque islamique de Jeddah sëñ Mansour Lo mi nekkoon na fa di mbokkam moom itam ak ñu bare bare pour rek daayira yi gën a jouer pleinement un rôle moteur dans le développement de notre pays le Sénégal yaay loolu mën na am Pape Khalifa defe naa am Pape Khalifa si yéen nag borom intellectuel ngeen borom xam xëy ngeen moo tax war ngeen def benn essai ak cellule Zawiya Tijaniya bu ñoom bi nga xam ne yéen ñëpp a ngi ci biir Cheikh Abdoul Hamid Al Amin mi ngi ci ay universitaire ñu ngi ci Serigne Moustapha tabarakallahu Al Amin mi ngi ci ak sarak yu baax yëpp ak sama yu baax yëpp pour loolu ñu seet ba xam nu ñuy mën a dugale loolu ak sax jigéen ñi nga xam ne ay association lañu doon ngeen wax naan ca jamono amoon na benn waa Bangladesh boo xam ni mu jëkk indi affaire microfinance sëñ man su defe naa xam nga ko waa xam ngeen ko loolu nag mën naa am defe naa ni ci daayiratul rahmati daayiratul ni'mati daayiratul abrar daayiratul mutamassikin daayiratu tabarakallahu almutahabbina fillah daayiratul muqtafin yooyu daal ñu ngi koy ñaan te defe naa ni suñu kilifa yëpp daañuy sawar ci gis ni yéen ñi intellectuel ci xadra bi taxaw ngeen boobu taxawaay pour joindre l'utile à l'agréable comme ni ngeen koy waxee waaw yal nañu yàlla dimbali ci loolu kon nag ñu yal nañu fekke gàmm gi at yu bari ci kaw dund ak bi rek sago waaw dafa am benn bayt si Hajj Malik bu ma yéem lool dafa def xasida sa maam Rokhaya Ndiaye def benn xasida boole ka sa maam Rokhaya Ndiaye ak sa maam Sofeetu Ñaŋ waaw bi muy woy sa maam Rokhaya Ndiaye dafa nekk yaa nusati yaa qurrata aynayya waaw yaa amali tawakkali ilallahi xaaliqul jabali xoolal dafa attaqué ñu defa ni c'est une chanson fleur bleue comme ni ñu koy waxee en français waaye mu dugg foofu ñu defa ni lu ne lay wax mu ni ko tawakkali ilallahi xaaliqul jabali ne bul wóolu kenn ku dul yàlla te sa maam moo koy wax soxnaam mu indi xasida bu ñu toll jagleel ko sa maam Sofeetu Ñaŋ ak sa maam Rokhaya Ndiaye waaye soo gisee ñaan yi nekk ci biir xasida yi daa gis ni nii sa bàjjan Umu Xayri mel sama Alaaj Malik ñaan na ko ci kii ñaanal na ko sa maam Rokhaya Ndiaye mu wàcc ci sa maam Sëñ Babacar ba wàcc ci sa maam sa bàjjan sa bàjjan Umu Xayri waaw muy ay xasaayit comme ni ko sëñ bi waxee léegi ni yooyu yëpp won ko nan ko dekkalaat di ko jàngaat parce que dafa nekk lu am solo lu tax sama si Hajj Malik tëb rek wooy ay soxnaam won leen ni moom Alaaji Malik su génnoon fii nit ñi rey seen bopp si moom mu leen nag du man kenn rek la moo yàlla xaaliqul jabali waaw moom mi nga xam ni lépp luy doj wu rëy ngeen gis ko ci àdduna moom moo ko tabax waaw wujuur yawma izin naa'ima li sa'yiha raadiya fi jannatin aaliya laa tusma'u fiha laagiya fiha aynun jaariya fiha sururun marfuu'a wa akwaabun mawduu'a afalaa yanzuruuna foofu laay ilal ibili kayfa xuliqat xaaliqul jabali ilal ibili kayfa xuliqat wa ila samaa'i kayfa rufi'at wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutihat yàlla boobu nag la say Hajj Malik wax sa maam Rokhaya Ndiaye nduy du keneen ku dul moom waaw su ma génnoon léegi ñii di rey seen bopp da nga man mii di sët bu tekkiwul dara rek su ma dee dox si mbedd mi ñii di rey seen bopp si man di tàllal loxo waa Alaaji Malik ni sa maam Rokhaya Ndiaye du man kenn rek la soo dee màggalal kenn rek muy sunu borom tabaraka wa taala sëñ bi ni nga ko waxee rek
ñaari xasaayid yooyu il faut que ñu génnewaat ko di ko nafar benn bi juróom benn bayt la benn bi juróomi bayt la mu nekk ay njàngale yu rëy rëy yoo xam ni muy waxee ay soxnaam ñaan ji mu wàcc ba ci ay doomam sam bàjjen Umu Xayri melee nii mu mel tey maamam Alaaji Malik moo ko ñaan loolu rek laa ci bëggoon yokk